man la Amath Diakhaté Niass nekk le président du CLCOP de la commune de Taïba Niassène maanaam cadre local de concertation des organisations de producteurs. tey mel na ñu def ngeen benn déplacement ndax mën nañu xam exactement li waral li ñu mel. waaw li waral li ñu mel nag mooy dañu constaté ne am na benn insécurité buy installé wu ci dëkk bi ci réew mi di installé wu progressivement tey nag yàlla dafa def li doon raam. comme ni ko olof di waxee ci ñag bi la jëm ba mu yëgsi ci ñag bi maanaam yëgsi ci ñun moo tax ne boo déggee ay fay ko gaaw balaa yëgsi ci yow ay wi ñu doon dégg nga xam ne dégg nañ ko fu mel ni Ndramé dégg ko Kër Soto dégg ko aussi fu mel ni Kër Amath Dramé tey Taïba Niassène la yi nga xam ne yii dañ leen a cor jaasi ñii ñu yàqal leen nga fay ñu jàllat bi ko ñëwaat lakk say naaf mu mel ni yow ñoom dañoo am droit boo amul dëgg la nag yoon moo ne kenn ku nekk am nga droit déplacé wu ak say bagage waaye nag yoon moo waxaat ne ku ne am nga droit bay ki bay aussi ko yàqal fay ko donc loolu nag su fekkee mu ngi am yàq gi di am état bi di ko dégg noppi ci ñun duñ interpeller kenn ku dul état bi ndax mooy ndey bi léegi localement dañu def benn convention wane ne bépp sàmm boo xam ne jógee nga fi dem sàmmi maanaam transhumé ji mayuñ la nga dellu ci commune bu Taïba lu dul 15 janvier dafa jot bañ am ci ay problème ndax am na benn année nag yi ñëw dugg ñu tëj forage bi mais eaux et forêt dafa jóg élevage jóg ñoom ñëpp ñu ne da ngeen di tijji forage bi ndax nay dañu am droit naan droit boobu nay am moom la baykat yi am pour liñ bay ñu wétt ko ba yóbbu ko ci kër gi ñun lekkuñ ñax mi naanuñu ko la ku dem pour xajal nit ñi ñu bay war nga ne la mën a xaar ñu bay ba pare nga soog a ñëw comme duñ taal àll bi duñ ko roñ yóbbu ci kër gi kon nañ ñu xaar ñu gas suñuy gerte mais mois d'octobre nag ñëw ci àll bi ngooñ di verte nga dugg ci àll bi di xajloo ak nit ñi ci seeni tool loolu problème la te autorités yi duñ ne yëguñu ko yëg nañ ko parce que nit ñi def nañ leen alerte ñu ngi ci yeneen occupation nag ci ay liste électorale di seetaan nit ñi bu nit ñi rayante ils sont responsables donc nañu jóg ñu jël matuwaay yi xool ni ñuy arrangé loolu àll bi kenn moomu ko waaye ki ko bay nag sañ nañ ko wàccee mbiram mi ba mu pare donc loolu mooy suñu coow boo xam ne vraiment gis nañ ne problème la tey jii comme ni ko kilifa gi waxee doon nañ jooytu brigade boo xam ne dañ koy def Taïba xañ na bu amoon sax dina wàññi dara mais ba léegi projet boobu ñu ngi koy xaar waxuñ amagul mais bu gaawee dina gën ndax dëkk buy màgg lépp lay màggaale tey bëgg nañ vraiment ñu am neneen nuñ taxawaayoo parce que ñunu neen mënuñu saafara dinañ gërëm nag askan wi ndax dal gi ñu ànd ak buñ dalutoon tey da nga dégg leneen ndax gendarmerie biñ ñëwee xam nañ ne population bii ñu tiim mënatuñ leen a maîtriser ba dañu mujj uti renfort poste Karaay bi ñu ñëw bi renfort bi ñëwee sax mënul andi solution dañu mujj maanaam sàcc ci xale bi pour génnee ko rek moo leen ci musal ñi ko doon génnee sànni nañ leen xeer. te la fa xew mooy nit kuy bees toolam ab sàmm ñëw dugg ci naaf bi ne dana ko lekk mu ne ko demal mu ne ko duma dem ba cor ko caw ko ñetti caw ba tey jii ma nga hôpital diggante dund ak dee. loolu nag biñ koy andi dalak ab population boo xam mooy ki ko andi ak kiñ cor ñoo bokk ndey ak baay moo ko teg ci welo andi ko ba ci yëgsi mais bi mu ñëwee ba ci dëkk bi ñim yàqaloon daaw xàmmee ko ñoo ko wàccee ci welo bi bëgg koo rey ñu sauvé ko dugal ko ci mairie bi ay sax mënoon naa am ba ñu taal mairie bi wala ñu def leneen loolu yëpp nag pour mu bañ a am wax dëgg yàlla am ñi war a jóg muy préfet gouverneur ñooñu ñoo ilif dëkk bi ñoom yëg nañ ko oo nañ leen wax nañ leen mais bu yi jiitu yëpp yëg nañ ko kon nañu jël ay matuwaay ci loolu balaa ëpp parce que lii mënul dema mënuñu toog ak sàmm yi di nekk ñoom seen tool yi mois d'octobre mënul nekk kon lu mënul nekk foo ñu ut fi saafara dëkk nag kuñ ko dénk yow yaa am responsabilité régulariser ko ba kenn ku ne ci jàmm lii la ñëw ñu ne dinañ ko wax di masu population bi di leen dalal di leen wan ne nag mbir mii wax dëgg yàlla ñu ngi koy bokk ak ñoom li leen ci naqadi rek naqari nañ ci dafa fekk nag ñoom ak ñun ni ñuy gisee du benn ndax nag nit buñ ko andee ba ci mairie bi denc nañ ko fu mel ni gendarmerie loola moom mënatuñ ko faa def dara waaye bu du doon foofa tey jii dinañ wax leneen te du rafet ci dëkkab Taïba Niassène ñu ne rey nañ fa nit waaye nag du rafetit ñu naan ñu ngay lekk suñu naaf yi ñuy seetaan loolu mënul nekk lii daal moo ñu fi andi ñu di ko naqarlu di ko jooytu di wax nag état bi a commencé ci président de la république ñu jël seen responsabilité parce que loi bi bu yàgg lañ ci commencé wax war nañu jël nag ay nit ñu def plaidoyer ci loi bi pour xoolaat ko parce que loi buñ ko bëggee appliquer te mënul appliquer wu war nañ ko xoolaat remonter ko ay nit ko voté woon ñu xoolaat ne liñ voté nii mënul dem ñu seetaat nañ ko voté ba mën a dem maa ngi jéggul léegi ki nga xamante ni tey nga xamante ni coor nañ ko gàjj sang bi jaase fan la nekk mu ngi Kaolack ci hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass
sànq ni woote nañ ñu ne ñi ngi koy faj donc loolu vraiment ñi ngi koy ñaanal yàlla yëkkati ko ci jàmm ba mu dellu si ci njabootam kooku tey borom kër la mi ngi yor jabar ak doom yoo am 40 ans vraiment kooku waxuma la toolam yi lu koy yeggali mais luy dundal njabootam. moom naka la tudd. mi ngi tudd Amath Mati Niass doom la ci Modou Assou Niass day bañ seen. lu jëm ci tey li nga xamante moom mooy maanaam wér-gu-yaram moom déggante nga ne docteur yi lañ leen wax ndax am ngeen ci yaakaar. waaw am nañ ci yaakaar dana jóg ci jàmm parce que bi ñu ñëw woote nañ fa ñu xamal ne ñu ngi nii di ñëw blessure yeeg yooyu. waaw kon daal tey ngeen xëyee li ni mel jëf ji ni mel tey la woon. waaw tey lañ ko xëyee wax dëgg yàlla ba nit ñu julee àjjuma fuul bi ne foofu kenn mënu ko maîtriser te dëgg-dëgg danañ gërëmaat askan wi ci dal giñ dal. ba mbir mi mujjee fii ndax nag am na ñu doon amul ku leen mën a téye ndax kuñ caw sa doom ba mu nekk ci duggante dund ak dee kenn mënu laa téye waaye lu muy métti métti vraiment ànd nañoo ak dal ba mbir mi tegaat ci jàmm.